di lambar-lambari di defi discours di ñuy ñaawal moo tax gars yi bu ñu xoolee rek dañuy am lu leen naqari bu ñu xoolee Macky Sall rek dañuy jooy loola tax ñuy xiir ba wax lu ñu war a tawax waaye li ñu bëgg mooy ana xuwaan delluwaatal sa liggéey xuwaan demoon nga CP waaye li jëndi waatal do sëy ñu fas génne def li ñu bëgg mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñun ñu am kontaan waaye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu am kontaan waaye ki nga xam ne mooy suñu sisi ñu am kontaan ñu defal ñu mandat de déré ki nga xam ne mooy Macky Sall mu daal di ñëw ndax lim fi def si kër adduna gi saa yi foo ko xalaatee day métti boo ko xalaatee day ñaaw barki démb laa tëdd di gént rek ba ma jóge fi ba léegi maa ngi gént lan laay gént mooy ña faatu kon nañ ko defal mandat de déré ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ay ñoom Mame Mbaye Niang ñi ngi leen di ñu ñaawal sol ay privé ay jagati di ñuy ñaawal te loolu dafa ñëwut yàlla xam ne loolu dafa ñëw te xeex bay bëgg a dee ay waay nañu jégal te yàlla rek tax nañu jégal ndax nit ku dul juum si àdduna nañ ko defal mandat de déré fekk deful ñu ko duñu am lenn lu ñu neex yàlla xam ne duñu réccu bis bu ñu ko defalee man fii ba 2050 sama carte ñun ñoo ko moom yéen a ko moom parce que loolu rek laa bëgg kon ñoo ngi ñaan di jégalu baax ndax ku dul juum amul ba saa ceeb sax day juum proviseur day juum Ndiaye Touba day juum Baye Fall dara Assane Ousmane Sonko day juum ku dul juum amul bu kenn rëy nag bu nit waxee loo xam ne si mer la demal nga delluwaat fa nga delloon fa nga waxee woon nga daal di jégalu ndax jégalu kase maa ngi jégalu suñu papa yi jégalu suñu baay waaye di kontaan si yéen nga xam ne journaliste yi boobu ba léegi ndax yéen ñi sax ba ngeen xam ne dañuy juum mooy keroog dem nañ ba xeex ba naan la bu leen caméra ngeen naan 2020 ba léegi ñu ngi caméra kon keroog xam ngeen ne mer la biñ njëkkee dañ leen a jégalu ndax nit rek mooy juum kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax li nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey ñun nekk si ndax boobu ba léegi si asara rek lañ nekk yëguñu lenn lu xew si asara kasa lañ nekk kon ñoo ngi jégalu nañu jox suñu dog ñu yóbbu ko dootul saagaati moom Kairé moom dootul bu ma ko tegee bët dootul saagaati bi ilaa yow muy di ndax loolu duy teggin kon nañu ñoo ngi ñaan kat yi njëggal rek bu ñuy jéggalee ñu dem wuti buum ak xarma koy yeew kon ñoo ngi jégalu bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah bi kat yi yëpp yoo xam ne wax naa fi loo xam ne lu dëng la wala si jamono yee man de maa ngi koy jégalu man Baye Fall du ma rëy Touba la dëkk Touba Guédé yaakaar suñu dëru Assane wala suñu dëru Assane Ndiaye man du ma rëy man du ma nit ku rëy kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax procureur lii muy sàkku nii ay waay nañu dimbale ngi yàlla un an parme loolu moom musiba la si àdduna loolu boo ko defee rek dana metti si ñun dimbali ñu rek dañoo juum loolu moom un an bi moom ba ma ko déggee sax dama tiit kon nag ñu dimbali rek procureur dimbali ñu rek ngir yàlla ñii dem ñu wente ba léegi ña nga sa koso ba boobu ba léegi ña nga sa koso ba gisoo li gën a metti rek mooy nga génne ak sam nel bu rëy ñu wat la ba nga set wecc loolu moo gën a metti wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla dogal na ay jamono mii nañ prison ba ak kër ga ak prison ba lañ yemalee waaye nag ñoo ngi jégalu gëm naa ne fii Pastef nii kenn dootul waxati moom loo war ta wax waaw baa boog man maa koy digaal ak yow képp ku fi wax loo war ta wax tim yéen si waa Pastef maa koy digaal ak yow nañ lii lépp gis nga ñoo ko teg suñu bopp waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax procureur na indi xelam rek xalaatal rek yow suñu xarit nga jërëjëf waaw ñu ñëwaat rek xam ne ñoo jiite procureur suñu xarit nga jërëjëf yàlla na yàlla defal jàmm waaw néeguñu opposition non ay opposition lañ sax ndax ñun Pastef sax bu defee lu du joon ñu attaqué ko wax dëgg yàlla ñu seen opposition